Darajatul Mukhtar Ibil Mursili Biatilahu Darajatul Rusuli Kullu Nabiyin Wa Rasulin Yabba'u Khalfa Wasilati Wal Mutabba'u Ahmadun al-Mahi Mama sa Wali siwa nasa Kaman asa Ni Ahmad al-Mukhtari Ma'alam yakuni ولا يكون أبدا لممكن جمال يسبي فؤاد راعي ونرجو يخني عن افتراعي دلنا الإيمان والإسلام عاصن الإنسان لن لاما يسر خطي في كل سنة وخير من خدمة مستعصنا لم يخف كون المدعي والعبيلا رضته والبيت سادا وعلا وعلى آلي وصحبي وهب لعامل ياسي نوره فيما يريده في مكة والمدينة بلا عافة ولا كدر آمين يا رب العالمين وجل ياسي العبيات سادا مبلخا يا خادر يا مقتدر إلى بيت الله الحرام وإلى المدينة المنورة مساكين يا أفضل الصلاة وأنما تسليم آمين يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم فكل عصر بي فسي بسر في الحسنات سيدة لمحسنات مريم مفخ المخلات عند الذي لم يدرك فسي بسر في الحسنات سيدة للمحسنات مريم مفخت المخلات عند الذي لم يدرك كن فيكون لك خات خير الرسول الانتخات وبك فاس السحتخات ولم يكن بمشركي لم يخف عند المؤمنين كونكم المسلمين يا أم خير المحسنين مخصومة من سرك يقودني للمدعك ما أنك فضل خدمك فسي ببسر مدعك ولا تقين مدرك عجبتك اليوم بما يديم لي قوتا بما الهتواء سب ما
من خيقات دركين وأنت سلالة الكرام ما من هو كرام وأنت ذات الاحترام بلا امتيان لسركي سكر ربنا الكريم سونك شكرا لا يريم همنك نعلى ما يروم عند الذي لم يدرك كنت بسا من ابك دن يديم خربك من ربي سات الامبك مرت الوداع والنسك بلا يسيكن فيكون طلبت من ويكون لك نساء ميساركون وان يتيب من سكي يا عمر المالك يا هم جال الهالك ابنك لا بهالك عند العليم مسك بارك فيك سو الجلال وفمنك في الدلال بما يخلد العلال لخار ممسكين هديتي خسب بلا إنك ما تقبلا ذكري من خبلا من جدك المصبرك هديتي خسب بلا رد كما تقبلا عندك من خبلا من جدك المصبرك سرين بنيونغ إلي دقان dila khara nakanyan yumisa khul mulkinyan ko gis defar ko yermande serign di ñong gi lay dagan dila khara nakanyan yumisa khul mulkinyan ko gis defal ko yermande di lay alwa nak joy suñ lor yi xol yi ba fof ne wo ngiraje ya ka te du soy di ba nga boole yermande te ko fi wo mu dal di ñew amana sax mu sax fi yow te lo ko wax mu dal di daw ngir bagam sa yermane joy perantal lañu joy ay mbake bo ñu fabul ñu neway ku ñu yafal ban jefikuy mu delu natal xarnu bi serigne touba joy perantal lañu joy ay mbake bo ñu fabul ñu neway ko ñi yafal bañ jëfikuy mu delu na tal xarnu bi bo ñu joxoon lañu yoroon dootu ñu def lañu defoon xanaay goon yaru nan sarax ñu na tal xarnu bi bo ñu joxoon lañu yoroon ay mbake do tuñu def lañu defoon xanaay goon yaru nan sarax ñu na tal xarnu bi way ñu ne ñun ñoko torox
Yerwan kula sorok gerab sudah no khoyalak bambai leja makharubi jara mamam sih ante ya gembamba ya taro ya tabi tegem yunin ba jara mamam sih ante ya gembamba borom daru salam ya taru ya tabi tegem yunin ba ya ñeuk fop sa mbir ci sé no askan jibal serigne touba niro la ken cheikh ya ñeuk fop sa mbir ci sé no askan jibal serigne touba niro la ken Cheikh Anta ya gem yalla gem yonin ba gem serigne ba motax nga gem dogol ya hatan yen ba serigne gawan serigne gawan borom daru salam borom jannati lel jannati def li ni ñu magal borom gawan Sayen bu reuy bi dis na mbollem Senegal te tawato kalaami o nimari jaal lu nek ya ko ñeuk am ci sodaan ya ñuy musal di ñu musal ci ay daan ya ndi mbeul rew mi ci hatum bekor ya dalé bal baado leek ñi fi bur jirim ya ak miskini ak ñun baayo ak maslukat yi waju ñew nga waayo amana kuy ndoki wi takhbaram ba fekna ya channal ndayam bayam ba cheikh lu nek ya ko ñeuk am fi sodaan ya ñuy mussel di ñu mussel ci haydaan ya nimbalan rew mi ci atum be ko ya dal bal badolo yeek ñi fi bu ya nimbalan rew mi ci atum be ko ya dalé bal badolé ak ñi fi bur jërim ya ak miskin ya ak ñoon baayo ye ak ngos lu kat yi waju ñu nga waayo amu du ñay ma yoré ibrahima ya leen xamal maqam ibrahima ram nga len togo na ñok sunu ba siare nañ tayba siare tuba ajale nay mbar wam matal sey dom te bante sam serigne bamba ya qosam kom fapa bi yong batim rasulullah andil ko serigne tuba namu walay sel lañ lu ngaw askan ci walu yalla cheikh fess nga palas santal ti wolu yalla sel lañ lu ngaw askan ci walu yalla fess nga palas santal ti wolu yalla yow la farase ndak maktu ma rabbu ngir xamne man nga xaw sute man nga khutbu yow la faranse tek na tuy ma rabbu ngir xamne man nga xawsu te man nga khutbu ya nu muril sempi nga senu raya
so des la ñi giiro bam idaya ya no murir sempi nga senu raya borom daru salam so des la ñi giiro bam idaya sambor la gañi xencu fi baganar nako nga juk tuddu sidul mukhtar sambor la gañi xencu fi baganar naka nga juk ñu tuddu sidul mukhtar lu nek ya ko ñeuk am ci sodan ya ñuy mosal di ñuy mosal ci ay daan mam ante ndjay waccina am nabi aram am iliman galé ulen simaram mam ante ndjay waccina am nabi aram jur iliman galé ulen simaram yaram de suko gengam lek sagam ba khadam walay waju nek xamna ma sam li war ab jammo di sant mberma ku sangam may bu santul fecc warma señ modou mamun yow la di wo yuma yow sa waje siarena daru salam ngir waji Serigne Modou Mamoun yow la di wowo yuma yow sa waje siarena daru salam ngir waji ñambe ngi lay siare lil mujaje yalla na dajje ak sa bol ci yeb yeetaje Serigne Modou Mamoun Seigne Fallou nawlo na la fil aswaji say wax du deñ martum ngeureum ngay daaje mo ñeukaaj makka ci yoonu bamba moy champion ci yoonu cheikh bamba cheikh mo ñeuk cheikh mo ñeuk and ak mbolo mo upp lu mu cheikhal te gis nga lolo mo ñeuk cheikh borom daru salam mo ñeuk cheikh def len ni ñu magal mam cheikhant borom gawan mo ñeuk cheikh ci yoonu bamba mo ñeuk cheikh mo ñeuk and ak mbolo mo upp lu mu cheikhal te gis nga lolo mo ñeuk war watiru taru wi korne di waji ay baraya am nañ bornu mo ñeuk war watiru taru wi korne di waji ay baraya am nañ bornu ya ngeen jëf ñi ngi siaré bu baax di jéglu da doon lu mu tuna ñak rek waye